mbokk yi su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV da ngeen di abonné bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV. ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International mooy que ni journal bi dafa xam ne ni Émirats Arabes Unis mi ngi gën a jege Trump maanaam américain yi ak Israël ndaxte ne malgré que li xew Gaza aussi déclaration bi nga xamante ni Trump indi woon na ko fi mu indi ay polémique malgré loolu yëpp Émirats Arabes Unis ñoo gën a renforcer seen lien ak Washington ak Tel Aviv nee na Abu Dhabi ñoom nee na ñoom ñoo ngi apporter seen soutien maanaam ñoom ñoo ngi jàppale waa Tel Aviv lu jëm si wàllu logistique si frappe yi nga xamante ne américain yi mi ngi ko doon def mi ngi koy def contre outils yi ñoom waa Émirats Arabes Unis ku nekk xam na ni réew musulman la mais actuellement nii malgré que polémique yi génn yëpp ñoom ñoo ngi gën a renforcer seen lien ak États-Unis ak Israël ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International neenu Corée du Nord dafa envoyé milliers de missiles balistiques waa Russie ki xam ne loolu mooy commandant bu Indo-Pacifique américain bi ñu naan amiral Samuel Paparo moom moo xam ne ni République Corée du Nord jox na Russie ay centaines de milliers de obus artillerie ak ay milliers de missiles balistiques court longue porte nee na aussi tamit Chine am na information que ni Chine jox na Russie puce électronique pour mu mën a restauration machine militaire bu Russie waaw nee nag loolu daf ko échanger ak Russie pour mu fournir que technologie pour mën a permettre mouvement silencieux si marine Corée du Nord yi si marine bi nee na maanaam Chine puce électronique yi mu jox Russie léegi Russie daf ko changé Russie jox ko technologie boo xamante ni dina man di permettre silencieux seen marine bi di mën a bouger silencieux bi leen ñoom maanaam Russie ak Chine daal dañu échangeante si li amiral Samuel Paparo wax aussi tamit nee na Corée du Nord système défense aérien jox na ko Russie ak missile sol air moom nag li amiral li mu si teg mooy que ni loolu yëpp dafay indi risque pour si Océan Pacifique bi ñu nekk ñoom ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International mooy que ni Lavrov dafa xamle ni administration Trump ñoom xam na ni haine bi nga xamante ni Zelensky moom la yoreel waa Russie dafa xam ni moom pour jàmmaam lenn rek moo mën a nekk mooy mu accepter perte territoire yi Russie gère actuellement nii nee na moom Lavrov nee na loolu rek moom moo tax Zelensky en waa Russie ba tey bokk na si information yi nee na enfin Mali saisir na conseil sécurité bu ONU lu jëm si wàllu accident drone bi nga xamante malien bi waa Algérie wàccee woon RFI moom moo jàllale information boobu que ni Mali saisir na waa conseil sécurité bu ONU pour ñu wax si lu mel noonu aussi tamit neenu Algérie également def na la même chose mais Bamako daal moom waa RFI li ñu gis mooy que ni Mali bëggunu bàyyi affaire yi sedd seen drone bi nga xamante ni waa Algérie ñoo ko wàccee
ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International leen ministre malien bi yor wàllu sécurité ak protection civile ñu naan ko Daouda Ali Mohamedine jot na invitation officielle bu secrétaire conseil sécurité bu russe ñu naan ko Sergei Shoigu pour mu participer si benn réunion internationale haute représentant chargé question chargé question sécurité nee na nga war na am le 27 ba le 29 mai bii di ñëw 2025 bi moom général Daouda Ali Mohamedine moom déjà nee na teewoon na si benn réunion boo xamante amoon na le 23 ba le 25 avril bee passé 2024 si mi nga amee woon si Saint-Pétersbourg loolu nag forum permettre ñu war a waxtaanee lu jëm si wàllu sécurité mondiale aussi tamit lutte contre terrorisme ak crime organisé ak trafic ak aussi tamit renforcement lu jëm si wàllu coopération internationale nee na loolu lañ fay waxtaanee ba tax na ñoom waa Russie ñu invité si ministre malien bi yor wàllu sécurité ak protection civile Daouda Ali Mohamedine. sama sëriñ gis nga ñaar ñi toog nii ñaar ñi ñooy xeex ñaar ñi toog ak seen veer yu nganda yi ñaari général yi ñoom ñaar ñoo yàqate dëkk ba yëpp gars yi nag moom danaan ñii rek di lii waaye daal xam naa ni ñaar ñii lañu war a teg si yoon ñaar ñi mooy Mohamed Hamdan mi ak Abdel Fattah kii nag moo yor gouvernement bi waaye daal ñooy am rek daanaka ndax ñoom ñaar ñoo àndoon coup d'état comme rek ñaari nit ànd sàccee sa moto ku nekk naan sa morom may dawal loolu daal daanaka rek mën nga ni moom lañ jotee ndax moom mi Mohamed asafirullah Abdel Fattah dafa ñëwoon dafay jox nguur gi civil yi nee na tamit ñii nag ñoom it nee nañ xaar nañ ko lu yàgg daal waaye gis ñu benn yoon nag mu def ay jéego ngir joxe nguur gi léegi nag ñoom it tamit ñu xëy rek songu leen daan ni yéen da ngeen a bëggoon a daaneel nguur gi te ñoom ñaar ñoo àndoon daal di coup d'état ci yàlla yàlla yërëm Afrique. salaamaaleykum nuyuwaat naa leen baax di leen ziar donc Donald Trump xam leen na ni actuel nii waxtaan yi ñoom ak iranien yi tey ji lay commencé neen nag ñoom bëgg na lu dul pays bu Iran prospère mais duñu nangu mukk ñoom ñuy am bombe nucléaire loolu la Donald Trump xam leen nee na waxtaan yi tey ji lay commencé. ba tey bokk na si information si groupe SM Info International ñoom dirigeant Union européenne ñeen neen ñoom dañ ragal tarifu américain yi muy maanaam guerre commerciale bi nga xamante ni mi ngi ko jëmale surtout si Union européenne te nee na Union européenne dafa am ñu am doole am ñoo xamante amuñu doole nee na xalaat nañ daal écart maanaam lu jëm si wàllu recette entre si 27 pays européens journal Politico moo ko xamle nee na source bi nag nee na bu fekkee ne États-Unis dafa intensifier guerre commerciale bi nee na pays gën a riche si biir Union européenne dinañ commencé di sauver seen entreprise yi par injection financière nee na même temps pays pauvres yi ñoom dinañ disposer dinañ jël li na am dugal ko seen entreprise yi te bu boobaa mën na leen jural fayit ba tax na nee na te nee na daa am na yaakaar que ni loolu maanaam inégalité la maanaam lu jëm si wàllu économie maanaam biir Union européenne dafa am ñu pauvre am ñu am doole looloo tax ku si mel ne Angleterre bokkoon si ñi am doole looloo tax mu génn Union européenne nee daa globalement Union européenne ñoom action agressive bi nga xam États-Unis mi ngi leen si poussé du def lu dul ralentir seen croissance économique bi nekk biir Union européenne aussi tamit wàññi seen nombre employé maanaam seen nombre liggéeykat yi
États-Unis li muy kii nii li muy def nii loolu lay jural Union européenne donc am na sax information bu ma gis ñu ni soit bien ñu ni xaalisu chinois bi léegi féete na kaw dollar bi am na information bu ma gis ñu xamle loolu mais daal guerre commerciale bi moom tiital na Union européenne daal am na nu muy demee si biir Union européenne surtout si déjà saa mi ngi leen teg droit de douane ba pare bëgg ñu yokk seen PIB lu jëm si wàllu défense dafa nekk loo xamante ni daal lu doy waar la. ba tey bokk na si information ne moom kii président Trump ne bi mu yéeg ci avion bi dañ ko laaj journaliste yi dañ ko laaj dañ ko interroger ni que lan mooy sa objectif lan mooy bëgg-bëggu américain yi si waxtaan bi ngeen di amal ak Iran mu ni man bëgguma arme nucléaire maanaam bëgguma Iran am arme nucléaire mais dama bëgg Iran nekk pays bu magnifique bu rafet bu rafet ba pare ñu kontaan mais duñu nangu mukk ñoom ñuy am arme nucléaire donc actuellement nii ñoo ngi jokkoog ñi nu war a waxtaanal tey si samedi bi am nañu réunion bu mag ak ñoom ba tax na daal moom nee na Iran daal bëgg na mu am prospère mais bëggul Iran di arme nucléaire loolu la xam ne moom Donald Trump. Ba tey bokk na si information yi neenu Chine dafa woo Europe pour daal ñoom ñu liggéey donc ñoom waa Union européenne waa Chine liñ bëgg daal ñu gën a renforcer seen lien commercial ak Chine léegi moom secrétaire américain bi yor bi jiite trésor bu Amérique ñu naan ko Scott Bessent dafa xamle ni bu fekkee ni Union européenne dañu renforcer seen lien commercial ak Chine neen dana nekk loo xamante ni daal maanaam daal li leen buum gi leen boole woon dina dagg loolu lañu xam leen ñoom américains yi te jamono yële passé doon naa wax lu mel noonu que ni bu fekkee ni droit de douane yi États-Unis teg Union européenne bu dakkul on sait jamais ñu changer politiquement man lu jëm si wàllu Chine ak Russie on sait jamais ñu changer aussi tamit waxoon naa ne mën na nekk tactique pour Union européenne génn si embargo bi nu embargo woon Russie mais tey jii neenu américains yi ginnaaw bi Chine bi leen Chine fekk see si 125% si droit de douane yi américains yi ñoom yokk nañ ko ba 45% ñëw américains yi loolu la xamle que ni daal droit de douane yi ginnaaw bi nu Chine fekk see 25% ñun yóbbu nañ ko ba 145% droit de douane américains yi ku nekk xam na ni ministre de la défense ministre bi yor wàllu affaires étrangères bu Chine rek sànq doon naa wax ni nee na ñoom duñu may dara États-Unis dina leen fekk si ba maanaam daal nuñ ko bëggee rek dina maanaam daal dina leen ko dina leen fekk si lépp loo xamante ni bëgg nañ ko ñoom américains yi ministre bi yor wàllu affaires étrangères bu Chine loolu la xamle woon. waaw bu dee Gabon moom ñoom tey jii leen war a fal seen njiitu réew ginnaaw 19 mois bi fa kii nekkee garde corps président ba woon nekkee te mu coup d'état woon ko si manipulation yu nu defoon rek ni maanaam da ko coup d'état léegi ñu jàppoon date que ni le 12 avril bi si la ñu war a kii mu comme bis ni ki tey si la ñu war a fal seen njiitu réew ñoom waa Gabonais
ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International États-Unis ak Chine ku nekk xam ne ñoom ñaar ñoo ngi seen guerre commerciale bu mag bi nu nekk boobu ba léegi actuellement nii waa Chine ak États-Unis seen guerre commerciale bi Chine bi ko États-Unis dooree 34% ñoom dañ leen yóbbu 34% léegi Chine léegi bi leen Chine yóbboo 34% ñoom États-Unis ñu yóbbu ko ba ñoom waa États-Unis yóbbu ko ba 104% léegi Chine ñoom yóbbu ba 84%. bi Chine yóbbu 84%, États-Unis jóge 104 dem ba 125%. ñoom ñaar daal ñoo ngi seen guerre commerciale bu doy waar. am na information yu génn na nga xam ne dëgg la wala ñu ne États-Unis mi ngi sàkku pour waxtaan ak Xi Jinping par téléphone ndaxte bare na usine yu nekk biir Chine actuellement nii dañ taxaw surtout usines yi defar ay vêtements ak yooyu yu si bëre taxaw na. lii nag bu continuer mën nañ wax ni du baax si ñoom ñaar ñëpp mais ku nekk xam na ni actuellement ni voie bi gën a leer que ni moom Trump guerre commerciale bi Chine moom moo tax mu jóg Chine a tax mu jóg aussi tamit pour bëgg a wane leadership am xam ni pour wane ni daal àdduna bi budul moom kenn du dem loolu la bëgg ndaxte actuellement nii le fait que mu bëgg waxtaan ak Chine téléphone Xi Jinping téléphone te ñoom chinois yi li ñu waxoon dafa leer que ni ñoom faale wuñu Donald Trump na def lu ko neex waaw mais daal seen guerre commerciale yi daal ba léegi ñoo ngi si mu États-Unis ak Chine d'ailleurs ñeneen ñi nga xamante ni États-Unis tegoon na leen droit de douane daf ko pause. dafa nee na daf ko pause pendant 90 jours 90 jours nag mooy 3 mois. salaamaaleykum waa SM Info ñu naa leen baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di leen ñaan a jàmm di ko sàkku si yëpp di ñaan yàlla jàmm jinu yeewoo yàlla bañ ñu fanaanoo ko incha allah di nuyu mbokk yëpp di leen ziar sëñ Moustapha maa ngi lay nuyu di nuyu. Jaxate Kabayeeri aussi tamit Babacar Pedi di nuyu mbokk yëpp di leen ziar ak Cheikh Ahmed maa ngi leen nuyu baax a baax mais sëñ Moussa li nga wax si kaawu Mali bi mais bu fekkee Mali da ko bàyyi mu sedd noonu Algérie mën na def lu gën a pire mën na defaat lu gën a pire xanaa kay na ko yóbbu fii gën a kawe ku nekk bàyyi si xel bu ko defee Algérie dina xaw reculer. mais bu fekkee ni yow da nga ni nit ki dafa la tooñ ba pare mu ni la indi preuve yi wane ni dama la tooñ yow indiwoo benn preuve ku nekk xam na ni affaire yi satellite lañ koy gisee satellite lay doon lañ koy gisee am photo yeeg vidéo yëpp loolu dafay leer bu boobaa ñoom buñ ko joxee la moo tax Mali laaj leen ko joxuñu leen preuve yi c'est-à-dire que gars yi dañ doon topp drone bi dafa doon topp ay terroristes. bi ñu demee ba nar leen faagaagal si la Algérie armée Algérie bi wàccee drone bi mais drone bi da doon faagaagal terroriste yi loolu mooy wax ji waaw xam nga fekkoon ni dafa dugg si Tenzouten ku nekk xam na ni Tenzouten si Mali la bokk jamono yi nga xamante ni Mali armée Mali mi ngi fiy dem ak Wagner yi si lañ leen defoon massacre bu rëy ba waaw léegi drone bi la fait que mu localiser. Terroristes yi na leen bombardé armée bi armée Algérie wàccee leen kon ku nekk xam ne dafay li Mali wax neexul ba neexul mais mooy dëgg Algérie dafay défendre terroristes yi loolu moo fi nekk ndaxte même seen waxtaan bële passé ba nu signé maanaam cessez-le-feu bi nu signé woon ku nekk maanaam da ngay toog sa côté daal bi Assimi Goïta ñëwee ni loolu moom. ñële la engagé mais moom engagé wu ko Algérie dafa génn di yuuxu naan waaw Mali dafa war respecter cessez-le-feu bi nu signé woon la moo si yoonam
moom terroriste yi kaas sunu moom muy kaas te accord yooyu yëpp waxtaan yooyu biir Algérie la amee woon chefu terroriste yi yëpp teew ñu signé accord cessez-le-feu boobu pour wax la intérêt Algérie dafa am si terroriste yi ne côté boobu côté Azawad bi Algérie daf si am intérêt donc fi ñu koy jeexalee rek mooy étudiant Yémen bi moom Iran la doon jànge mais États-Unis daf leen nee na États-Unis frappe yi mu doon amal biir Yémen daf ko si réyale moom Jalal Salah al Sahwili la tudd moom étudiant Yémen la woon mais université polytechnique bu Téhéran Amir Kabir foofu la doon jànge moom nag ginnaaw vacances yi dafa demoon Yémen si famem si jamono yooyu si la américain am ay frappe aérien si quartier résidentiel bu capitale bu Yémen ñu naan ko Sanaa moom jeune homme bi fa lañ ko gisee maanaam daal si pays origine am si jamono ji nga xamante ni mi ngi doon def vacances foofu États-Unis doon def frappe aérien comme ni ma ko waxee si lañ ko reyaale moom ak ay famem mais moom étudiant la moom Yémen la dëkk mais Iran la doon jànge étudiant la woon foofu léegi bi mu si vacances nii si la delloo demoon Yémen doon feet foofu vacances yi feet yi donc mu ñàkkaale fa bakk na moom ak ay famem donc mbokk yi xam naa fii laa leen di tàggoo di leen wax ni di leen jaajëfal bu baax a baax di leen kontaane aussi di kontaan si Cheikh Mbacke maa ngi lay gis nga am ko agité noonu maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar fan yii maa ngi bëggoon jokkoo ak yow mais yitte yi rek moo tax mais maa ngi lay ziar baax di ziar gars yëpp ñoom Fall Kosi sëñ Modou Lo Dieng ak Medoune ak Cheikh Baye Fall ak Fall Kosi Mohamed Lamine ak sëñ Daouda sëñ Babacar Lo maa ngi leen nuyu yéen ñëpp nag di leen ziar bu baax a baax a baax a baax a baax donc dina wax ne jàmm ak jàmm bu suba ak jàmm incha allah. waaw salaamaaleykum wa rahmatulah seen actualité international maa ngi leen nuyu di leen siyaare di leen ñaanal jàmm ak tawfiq mbokk maa ngi leen nuyu baax di la siyaare waa tinal bi man vidéo bii nii gisoon naa ko lu jiitu avant guerre bi nii vidéo bii nii mu mel nii te it amoon naa ko te mi ngi sama compte kii nu mu tuddati Telegram waaw vidéo bi yoroon naa ko lu jiitu lii de dama xamul ndax pour maanaam ñoom dañ ne dañoo dugg ci biir tinal yi rek jël bii nii kii ko wala ndax xam nga it xibaar yi léeg-léeg dafa bëri ay propagande yoo xam ne israéliens yi dañ koy def waaw waaye bu dee jëmmi tinal bii nii jëmmi vidéo bii nii mu mel nii man seetaanu naa ko lu jiitu lii ndax la boobu sax daan benn journaliste boo xam ne moom lañ fi moo ñëwoon carrément doon leen introsé ñu doon ci waxtaan damaa xamul nag ba xam nag dañoo indi vidéo bii nii pour dëggale ko ne ñoom wala jëmmi vidéo bii carrément nii moom lañ wax loolu. ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International sëñ Saliou maa ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu aussi tamit Fall Kosi di rafetlu ànd bi donc waa Serbie ñoom dañu xam leen ni ñoom duñu mas a guerre ak Russie waa Serbie loolu lañu xamle ki xamle loolu mooy premier ministre bu république bu Serbie ñu naan ko Alexandre Vulin si kanamu nag parlement bu européen la ko xamle ni mat na boobaak léegi mat na 20 fukki at bépp question bu ngeen nu wala document bu ngeen nu laaj remplir nañ ko pour nekk membre si Union européenne bépp kii condition bi ngeen ñu laaj mais amul maanaam daal ñoom Serbie si gàttal dañ leen wax ni pour ñu nangu leen ñu dugg biir Union européenne daal faaw ñu ñëw guerre ak waa Russie loolu la ñu xamal Serbie waa Serbie nag niñ bu fekkee ni loolu mooy tax ñu dugg biir Union européenne kon duñ fa dugg ndaxte ñoom duñu mas a guerre ak waa Russie
si la xam leen ni bu dee Ukraine ak Moldavie tegul leen benn condition yu metti mais avec Serbie nag ngeen ni faaw ñu guerre ak waa Russie mën a dugg Union européenne si la xam leen ni loolu duñ ko mas a remplir bu fekkee loolu mooy tax ñu remplir condition yëpp loolu ñoom waa Serbie duñ ko mas a def mooy guerre ak waa Russie. ba tey bokk na si information yi sëñ Alassane maa lay nuyu bu baax a baax di nuyu aussi tamit Falouka nuyu aussi Falouka ak sa sëñ Modou Lo Dieng maa lay nuyu bu baax a baax di rafetlu ànd bi donc journalu United 24 dafa xam ne ni France mi ngi préparé benn guerre ak Russie nee na cartographie militaire bu frontière yu Roumanie neenu militaire yu français yi arrivé ñëw nañu Roumanie depuis 2024 pour cartographie zone frontière ak Ukraine aussi tamit ak Moldavie nee na li tax ñoom waa France ñu yóbbu maanaam li tax ñu yóbbu ko foofu dañ ko yóbbu si cadre OTAN ndax nee na ñoom waa OTAN dañu am yaakaar que ni Russie bu dee bay avancé maanaam yoon bi mu bëgg bi ñu yaakaar ne daal fi la war a jaar pour avancer côté Roumanie boobu la loolu tax ñoom waa OTAN ñu ji yóbbu fa ay soldats français pour ñu jéem a booleke Russie si côté Roumanie ak Moldavie boobu. ba tey bokk na si information yi si groupe STM Info International moom Zelensky dafa ni Russie mi ngi tente di def benn percée si région bu Kharkiv ak Soumy maanaam daal Russie mi ngi mëne beneen offensive ci région bu Kharkiv soldaaru chinois yi ñu waxoon ni moom la ñu arrêté woon démb si région bu Kharkiv bi si lañ leen arrêté mais information bi tey la ko Zelensky jàlle xam leen nañ daal Russie actuellement nii mi ngi def benn offensive si région bu Kharkiv ak Soumy benn offensive printemps moom la xam ne Kiev Independence moom moo ko jàllale. ba tey bokk na si information yi moom Friedrich Merz moom moo war a jël chancelier bu Allemagne moom dafa xam ne ni Ukraine du rejoindre OTAN aussi tamit du rejoindre Union européenne également moom futur chancelier bu Allemagne dafa xamle ni actuellement ni économie Russie actuellement dafa jëm kanam maanaam daal ni ñu yaakaaroon ni dafay daanu nee na daanoowu ko aussi tamit moom nee na amul kenn koo xamante mën na présenter pour renverser Poutine moom Friedrich Merz moo xamle loolu donc boo gisee journal bi nu mu ko ñaari photo yi mu ko tegal c'est-à-dire que wax la mooy que ni ka doon campagne ak kii bi mu jëlee pouvoir bi ñoom ñaar duñu benn ndaxte moom yi bi muy jamono yi muy campagne dafa ne woon bu fekkee ni dañ ko fal mu nekk chancelier bu Allemagne missilu Taurus yi chancelier bu Allemagne bi doon bañ joxe moom dafa ne woon bu ñëwee dina ko joxe te aussi tamit dina jàppale Ukraine si lu bëri mais moom actuellement nii ku nekk xam na ni bi mu yéegee automatiquement rek si la ni dafay bëgg a gisee Trump pour Trump jàppale ko si wàllu financement ak yooyu ku nekk xam na ni Poutine ak Trump ñoom ñaar ku nekk xam na seen diggante donc moom mi nga xamante ni moo doon campagne la mu doon wax ak actuellement nii li muy wax diamétralement opposé moo tax journal bi defal ko benn photo bu fulu ak benn photo bu leer ndaxte missilu Taurus yooyu chancelier Allemagne bëre dafa lànkoon ni du ko mas a joxe moom mu ne woon bu ñëwee dana ko joxe mais daal discours bi mu wax tey daal kenn xalaat ko woon ni
tey dina ko wax. ba tey bokk na ci information yi ci groupe FM Info International moom envoyé spécial bu États-Unis mooy ki nga xamante ni moo yor wàllu waxtaan moom Kate Gullet dafa xam ne ci The Times dafa xam ne ni Ukraine actuellement nii fi mu toll nii comme daf koy fàttali Allemagne après guerre mondiale nee na da koy fàttali Allemagne après guerre mondiale ndaxte seconde guerre mondiale bi ku nekk xam na ni amoon na benn zone boo xam te waa Russie ñoom ñoo ko géré woon am zone boo xamante ni français yi ñoom ñoo ko géré woon am zone boo xamante ni britannique yi ñoom ñoo ko géré woon am zone bu américain yi géré woon ba tax na moom général Gullet nee na daal si benn entretien boo xamante ni mi ngi ko doon def tey si samedi dafa xam ni daal quotidiennement daal li mu koy fàttali mooy que ni Ukraine li mu koy fàttali mooy Berlin ndax ku nekk xam ne actuellement nii ñoo ngi wax wàllu casque bleu européen ñoo ngi wax wàllu maintien de la paix aussi tamit ñoo ngi wax côté boo xamante ni maanaam terre rare boobu américains yi ñoo fay nekk te forcément que américains yi dañ fa yóbbu seeni force ndaxte Ukraine bokk na si lim leen xamal mooy que ni du leen gérer seen sécurité kon c'est-à-dire que américains yi may gérer seen bopp seen sécurité. Gis nga Moustapha en plus gis nga question Mali bi ak Algérie mi ngi mel na fi kii bi conflit bi am biir RD Congo comme noonu la amee maanaam comme Rwanda ni mu doon ngembee M23 Algérie noonu la ngembee touristes yi nekk côté Tenzoten yooyu côté Azawad bi waa Azawad ñoom ay naar yu xees lañu Algérie noonu la leen ngembe waaw te ndax foofu dafa am pétrole looloo tax Algérie du si feeñ carrément mais actuellement ni mi ngi siy bëgg feeñ ndax ku nekk xam na ni mën nañ wax ni terroristes yi bare léegi dañuy làqatu rek mais génnuñu comme nañ daan génne bépp base bu nu amal foofu kii bombardé na leen bu leen dàqee ñu daw dugg biir Algérie loolu xam nga ne bu neexoon Algérie kon terroristes yi jeex na bu yàgg mais M23 comme ni mu demee M23 ak Rwanda noonu la demee si côté Azawad bi ak waa Azawad ak Algérie noonu la demee léegi Algérie da si am intérêt di leen financer di leen jox ay munitions looloo tax France bëgg a gaañoo Algérie actuellement nii. ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International neen Xi Jinping dana def benn visite Russie aussi tamit dina fa teewaale ci BSD bi nga xamante war nañ ko amal anniversaire bi nu war a amal maanaam célébration bu marquant ñuy feete 80e anniversaire bu victoire bu Russie waa Russie di ko feete chaque année nee na Xi Jinping dana teewaale ci cérémonie boobu donc ki xam ne loo mooy porte-parole bu Poutine ñu naan ko Peskov donc Poutine ak Xi Jinping Poutine ak Trump man daal mënuma comprendre xaw ma des fois da ngay xool da nga naan ñii daal dañuy jouer di manipuler population àdduna bi quoi ndaxte nit ki mënu la bëgg ba pare di ànd ak sa noonu loolu moom lu impossible la mais daal déjà àdduna bi li benn waaye doon wax ni ñoom ñëpp ñoo bokk même secte muy Xi Jinping ak Poutine ak Trump ak ñoom ñëpp des fois day laaj daal ñuy jeu ay jeu yoo xamante ni daal pour créer guerre jéem a noonu affaire yooyu mais daal doy na waar ndaxte boo xalaatee ba ci Iran rek Iran man nañ wax ni Khomeini français yi ñoom ñoo ko làqoon ci histoire
ñoom ñoo ko làqoon ba ni mu ñëwaatee biir Iran daaneel régime ba fa nekkoon. moo tax daal mbir yi daal boo ko xoolee daal da ngay waaru daal ndaxte Poutine man mu ànd ak Xi Jinping ñoom ñaar ñu nekk ay gaayen ba pare Poutine wàññeeku di ànd ak Trump ñoom ñaar ñu nekk ay gaayen ba pare ñoom ñaar ñee ñuy noonu te Poutine mënu leen jubale en tout cas daal doy na waar. ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International ñoom Mali déjà circonstances yi ni dundu temps yi ñoom ak Algérie aussi tamit le fait que ministre bi yor wàllu affaires étrangères bu France dem Algérie te ku nekk xam na ni Algérie mooy maanaam France noonu Mali la ak drone bi nga xamante ni waa Algérie wàccee nañ ko léegi ñoom Mali dañu décider renforcer seen présence militaire si frontière u Algérie ndaxte comme ni ma ko waxee li waral lool rek mooy que ni le fait que seen drone bi nga xamante ni wàccee nañ ko ak France li mu commencé di neexoo ko Algérie looloo tax léegi ñoom Mali ñu jël ñu décider ni dañuy renforcer seen maanaam militaire yi nekk seen frontière rek Algérie dañ koy gën a dooleel. ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International Info TV dafa xam le ni waa Russie dañu ray benn pilote ukrainien F-16 ba tax na moom président ukrainien moom rendre na ko hommage tey si samedi bi moom capitaine Pavlo Ivanov moom mi ngi amoon 20 fukki at ak juróom-benn si la Zelensky xam le ni ñun dañu fierté si seeni guerrier maanaam ki nu rey guerrier la ba tax na ñoom moom président Zelensky dafa fier si moom surtout ak yeneen guerrier yi des si xare bi ba tax na nee na kii ñu rey ñoom dinañ fay bu am doole loolu la xamle moom Zelensky neenu miraas MiG ukrainien bi ñoom dañ doon def benn évasion combat complice horrifique jamonoy mission bi ñuy défendre seen état aussi tamit di jàppale opération terrestre yi ba tax na moom président ukrainien assuré na ni daal ñoom kontaan nañu si seeni guerrier ba tax na dinañu def benn réponse bu am doole si kii nga xamante ne rey nañ ko muy capitaine Pavlo Ivanov. ba tey bokk na si information si groupe SM Info International moom Zelensky dafa xam le ni actuellement nee na États-Unis fan yu néew dana ubbiwaat yeneen waxtaan ak waa Russie lu jëm si wàllu cessez-le-feu maanaam daal dana leen teg pression ñu indi beneen beneen waxtaan daal boo xamante ni daal cessez-le-feu bu diire lay doon cessez-le-feu bu diire lay doon boo xamante ni daal mën nañ si jëlaale occasion pour daal jàmm ji sax daal mu jàmm moom la xamle maintenant li mu wax nag mooy que ni États-Unis mi ngi teg pression Russie ñoom waa Russie ñoom li ñu wax ku nekk xam na que neen ñoom bañunu cessez-le-feu mais am na loo xamante ni faaw ñu régler ko waa Russie loolu lañ wax ñoom bañunu cessez-le-feu mais dafa am loo xamante ni faaw ñu régler ko te maanaam loolu noonu nga xamante ni moom la ñuy wax naan faaw ñu régler ko du dara lu dul rek seen li taxoon ñuy guerre faaw ñu àgg fa te actuellement nii bu dee côté Donbass beeg yooyu Russie lijjanti na ko mais daal am na 4 yi mu waxoon ni da koy annexé am na yu si des quelques localités ak côté Belgorod bi mu doon wax ni
dafa bëgg a pousse waa Ukraine ñi ba mu am benn zone tampon boo xamante ni daal Belgorod dana am sécurité xam naa problème yooyu moom moo tax waa Russie di wax. ba tey bokk na si information yi fal ko si maa ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu aussi sëñ Mouhamed Lamine ak sëñ Cheikh Ka maa ngi lay nuyu bu baax a baax donc waa États-Unis ñoom dañu xam ne ni dañuy ñoom dinañu accélérer seen production nouvelle ogive nucléaire B61,13 bu nu sukkandikoo si news national bu États-Unis ñoom loolu la ñu xam ne que ni daal lancé nañu benn production accélérée une bombe nucléaire B61,13 nag li tax ñuy defarloo mooy que ni tension yi nga xamante ni actuellement ni moom lañ jànkonteel ak waa Russie ak Chine nee na 24 fois maanaam missile bi dana nekk ogive boo xamante ni dina ëpp doole 24 fois bombu Hiroshima bi ñu dóoroon Japon nee nag bombe bi dafay nekk bombe boo xamante ni dañ koy embarqué par avion nee na dina mooy remplacer daal modèle pili ancien yi moom bombe bu bees bi États-Unis di liggéey. donc kiw chinois yi laa fàtte woon jàllale mooy que ni waa service renseignement bu Ukraine ñoom dañu xam le ni lu tolloo ko 155 citoyens chinois ñoom ñoo ngi xeex côté Russie ñoo ngi xeex si côté Russie mais information boobu donc ñoo ngi ko jële si service renseignement bu Ukraine ñoom ñoo déclaré loolu Zelensky jottali ko donc ne gouvernement bu chinois bi ñoom ñoo ngi waxtaan ak ñoom pour daal citoyen chinois yi bañ a participer ci guerre contre Russie contre ñoom moom la Zelensky xam ne ne daal lu toll ak 155 chinois ñoom ñoo ci nekk actuellement nii nag jot nañ waxtaan ak waa chinois yi pour rek ñu fexe pour def le tout daal ba waa benn doomu Chine bañ a bokkati ci guerre bi. ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International neen président iranien ñu naan ko Masoud Pezeshkian dafa organiser woon tey ci àjjuma ji benn réunion moo ko haut fonctionnaire yu guide suprême bu pays bii di Iran haut fonctionnaire yu Iran ak aussi tamit réunion boobu nee na guide suprême ba teewoon na fa Ayatollah Khamenei ne réunion boobu nag ñoo ngi ko amaloon tey si vendredi te réunion boobu dara warul lu ko ludul maanaam mu laaj guide suprême bi lan mooy xalaatam si lu jëm si waxtaan bi nga xamante gis nañ ni war nañ ko def ak États-Unis ku nekk xam na ni bu njëkk ba guide suprême bi moom moo aaye woon pour ñu waxtaan ak États-Unis par la suite tey Masoud Pezeshkian organiser réunion pour laajaat ko si xalaatam xëy na gis na ni am na yolomal ndaxte ñàkkul ni États-Unis daal porte de sortie la bëgg que ni daal porte de sortie la bëgg mais bu jekkee-jekki rek bàyyi mu sedd kon mën nañ wax ni defat lay doon si moom mais il fallait que ñu jéem a pénaliser benn affaire pour rek ñu ni déggoo nañ si kàddoog yooyu mais daal par la suite bi mu dajee ak Ayatollah Khamenei nee nañ daf ko jox accord am muy guide suprême bu Iran daf ko jox accord am ni man nga joxe maanaam joxe naa sama ndigal pour ngeen waxtaan ak waa Washington mais li guide suprême bi wax nee na d'abord balaa leen di am mais par intermédiaire lay doon médiateur yi léegi bu fekkee ni gis nañ ci résultat bu leen doy parti iranien yi d'abord après ñuy soog a def face à face maanaam ñu organiser benn réunion face à face entre Iran ak waa États-Unis mais premier waxtaan bi intermédiaire lay doon
maanaam comme États-Unis mu daan jëlee ay courrier di ko jox Oman di ko jox Iran mais noonu lay demee première bi léegi fekkee ni gis nañ lu leen doy ñu organiser élection ñu organiser du moins réunion face à face. ba tey bokk na si information yi sëñ Gane Sow maa ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu Jaama Fépp di rafetlu ànd bi di ziar sëñ Gane maa lay ziar bu baax a baax donc neenu outils yi ñoom tubaab yi ñoom rebelle la leen di wooye mais outils yi nee na mouvement Ansarallah ñoom dañu attaqué porte avions américain bi ñu naan ko Harry Truman neen actuellement nag dañ ko mujjee déployé si côté partie nord bi si côté si mer Rouge bi ki xam le loolu mooy porte parole bu force armée bu outil ñu naan ko Yahya Sarea nee na moom li wax mooy que ni force yi seen force yi dañu mën a plaisir frappe contre porte avion américain boobu si dernière heure yi mais ñoom nag bokk na si doon utiliser mooy missile croisé ak ay drone nee na si la ñu nee na opération boobu nee na daal opération bi noonu def pour porte avion boobu la woon mais américains yi lu jafe la woon pour ñu mën a défendre pour ñu mën a défendre porte avion ba tax na porte avion bi am ay yàqu-yàqu ñu mujj ko déplacé nee na daal ñoom seen noon bi amuñu réussir pour limiter potentiel militaire Yémen yi ñoom américains yi ñoom amuñu doole boobu te Donald Trump looloo ko taxoon jóg pour jéem leen néewal doole bu ko defee ñu mën a arrêté missile yi ni envoyé biir Tel Aviv ak bateau yi nga xamante ñoo ngi jaar ci mer Rouge bi. ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International mooy neenu Russie dafa frappé biir Ukraine ay site aéronautique biir Ukraine benn rapport boo xam ministre de la défense tey moo ko xamle mooy nee na Russie frappé na ay site militaire ukrainien notamment benn usine aéronautique aussi tamit nee na frappé nañu benn dépôt armement maanaam foo xamante ni daal waa Ukraine dañ fa doon denc seen arme ak benn usine boo xamante ni day defar lu jëm si wàllu daal munition nee na yooyu yëpp yàq nañ ko ministre de la défense nag bu Russie moom moo def rapport boobu tey. donc ba tey bokk na si information yi Mouhamed Tine maa ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu Jaama Fépp ak di nuyu Jaama Fépp ak sëñ Medoune maa ngi lay nuyu bu baax a baax di rafetlu ànd bi neenu Jimmy moom Kirill Dmitriev moom chef bu RFPI dafa envoyé moom dafa daje que envoyé spécial président moom waaw moom Kirill Dmitri moom mooy envoyé spécial bu président Russie nee na moom dafa def investissement si wàllu coopération économique bu pays étranger moom moo ko yore ak productif entretien avec maanaam moom dafa amoon ak waxtaan ak envoyé spécial bu président américain bi ñu naan que Stephen Witkoff ñoom ñaar dañu amoon entretien nee na président russe Vladimir Poutine rencontre na ak Witkoff si ajuma ji si locaux bu bibliothèque bu présidentielle Saint-Pétersbourg nee na nga amoon na waxtaan yu nu déroulé foofu waxtaan huis clos la nee na waxtaan huis clos yooyu nag mi ngi jeex vers 22h si heure Moscou nee na bokk na sujet yi ñu si doon waxtaan nag mooy situation Ukraine bi ak nee na nag le troisième entretien moo ko Vladimir Poutine ak Witkoff
par la suite déjà ñoom ñaar dañu njëkk a daje Moscou la njëkkoon a waxtaane mais daal bokk na si comme ni ko journal bi waxe bokk na si liñ doon waxtaane mooy lu jëm si wàllu mbiru Ukraine. donc fi koy jeexalee mooy France ñoom France dañoo xam ne ni lu tollook 28 000 entreprises français droit de douane bi daf leen laal bien ba tax na nee na actuel moom porte parole bu gouvernement bu français moom moo ko xamle moom Sophie Prima moom si benn point de presse boo xamante ni doon na ko def ba tax na daal nee na actuellement ni ñoo ngi jéem a inventaire pour industrie ak agriculture maanaam baykat yi ak professionnel pour daal mën a jéem leen a dimbali ndaxte nee na droit de douane yi nga xamante ni États-Unis teg na leen ko daal dafal def impact bu baax a baax si ñoom français yi donc ñoom boobu ba léegi Union européenne ñoo ngi propose lu ne waa États-Unis comme ni ma ko waxee sànq rek am na information yu ma génn yu ma dégg ñu ni suspendre na Donald Trump suspendre na droit de douane yi ba pendant 90 jours donc ñu xool lan moo si mujjee donc mbokk yi xam naa fii laa leen di tàggoo di leen wax ni jàmm suba jàmm incha allah. ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International neenu États-Unis ak Panama signé nañu benn accord bi jëm si wàllu maanaam daal naviru ku nekk xam na ni Donald Trump bi mu ñëwee daf ni woon dafay nangu canal bu Panama daf ni woon da koy nangu ndaxte ay jamono comme waa Panama ñoo ko moom bépp bateau américain bu fa doon jaar da ngay fay léegi nag kon comme sama waa ji moom bandi la si la xam leen ni dafay nangu canal bu Panama si noonu lanu commencé am waxtaan ak ñoom ak waa Panama ba am accord nee na accord bi mooy que ni bateau américain yi mën nañu jaar canal de Panama maanaam naviru guerre américain yi mën nañ jaar canal Panama te duñu fay dara ki xam la mooy chef de Pentagone ñu naan que Peter Hegseth loolu wax neen aussi tamit signé nañu moom ak ministre bi yor wàllu affaires étrangères bu kii affaires étrangères ni canal maanaam comme niñ ko waxee maanaam daal am accord ak bu leen di permettre pour seen navire militaire yi ñuy mën di navire militaire américain yi ñu mën a jaar canal Panama librement te duñu fay dara kon c'est-à-dire Fox News moo indi information c'est-à-dire que saa waay da doon nappi pour rek bateau américain yi fa daan jaar liñ doon fay ñu mën teggeeku seen kaw. aussi tamit da ngay joxe exemple rek actuellement nii adduna bi laa wax de adduna bi mu daj ba si ñiy dem rek képp ku demul États-Unis day mel ne yow demoo fenn maanaam balaa ngay mën a nangu ni nekk nga réew mu riis rek fa États-Unis ngay wax loolu rek oui ça va bien loolu rek loolu rek dafa wax lépp waaw léegi marchandise mi tamit noonu la demee ndax de crise bi mu ñëwee ak léegi malgré que ñu bëri yëg nañ ko mais États-Unis déggoo maanaam États-Unis yëgunu ko quoi crise bi mu amee léegi France ñaata ay entreprise ngay dégg ñu ne tëj na mais États-Unis doog fa dégg pour wax la ñoom yàlla dafa def ni xaalis bi ñoom ñoo ko yor seen loxo kon pour ñu yor xaalis di jënd ay marchandises lu leen yomb lay doon waaw ndaxte ñoom dollar bi ñu yor valoriser ko ba tey
réew naar yi ngay gis nii yëpp képp ku si jaay pétrole si dollar nga koy jaayee te yooyu te loolu yëpp États-Unis da si am moo tax États-Unis pour mu daanu du yomb si wàllu économie di nga dégg na gars yi naan États-Unis temps yi dafa sonn ak affaire yëpp ay wax la rek mais États-Unis koo xamante ni tey mën naan wax ni adduna bi juif yi ñoom ñoo ko yor te juif yooyu ñoom ñoo yor maanaam adduna bi koom-koomu adduna bi moo xam muy gouvernement yi ni financé muy Afrique ak Europe ak yu si bëre juif yooyu ñoom ñoo ko jiite moo waral en général ku si criminaliser góor jigéen rek duñu la lebal xaalis en général loolu moo ko waral ndaxte ñoom affaire monteef yooyu moom si la ñuy dox te juif yooyu ñoom ñoo jiite États-Unis képp ku leen neexul duñu nekk maanaam ku leen neexul du jiite États-Unis te noonu lañ ko def ba si yeneen réew yi dem nañ ba samp fa seen doole si wàllu élection nii da ngay dégg ñu naan élection rek mais au fond ñoom ñooy ngemb nit ki ñoom ñoo koy taxawal ba mën a jox ko ay façon discours yoo xamante ni bu ko indee ndaxte ñoom dañu am xam-xam moo tax ñoom ñoo ngi fépp ñoo ngi si musique bi ñoo ngi si politique bi ñoo ngi si football bi ñoo ngi si fépp loolu tax automatiquement bi nu amee bi Russie duggee biir Ukraine rek automatiquement ñu génne ko ci football beeg wàllu athlétique maanaam c'est-à-dire loolu yëpp ñoom ñoo ko téye seen loxo te ñooñu borom doole yooyu ñoom ñoo nekk États-Unis waaw loolu tax tey am na marchandise yoo xamante ni mënoo ko jaay fenn fu dul États-Unis ndax qualité bi tey boo ko indi woon Afrique da ngay xool Afrique am na téléphone yoo xamante ni tey boo ko yóbbu woon fële boo ko yóbbu woon États-Unis doo ko fa jaay ndaxte danaan lii baaxul. tey ku nu wax ni la téléphone bii de temps laa ko jënd États-Unis nga ñëw Sénégal gi nga wax ko am na ñoo xamante danaa ne da ngay xaru xaalis bëri bii noo koy def si téléphone te loolu dara warul la ko lu dul qualité bi moo tax am na qualité yoo xamante ni européen asiatique yi mën nu ko jaay fenn fudul États-Unis. asalaamaaleykum waaye SeneInfo nuyu naa leen baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di leen ñaanal jàmm di ko sàkku si yéen di leen baalaax di nuyu waa kër gi yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax AG maa lay nuyu di nuyu sant yàlla di nuyu mbokk yëpp waaw AG c'est États-Unis dafa nekk réew moo xamante ni comme ni nga ko waxee États-Unis maanaam peuple boo xamante ne ni ñoom en général lu jëm si wàllu industrie lu si bëri dañ koy jéggaani ndaxte États-Unis ñoom macha allah yàlla da leen defal barke ñu am xaalis ñoom seen wàllu industrie lu si ëpp mën nañ wax ni si wàllu lu valeur li àddina bi utiliser ñoom moom la ñuy defar mais lu jëm si wàllu ay habillement ak lu jëm si wàllu oto yu si ëpp dañ koy jéggaan te dafa nekk réew mu yaatu comme ni nga ko waxee déjà nee nga dafa peuplé léegi en général réew mu la gën a peuplé réew moom moo lay gën a soxla ndaxte ñoom li ñuy soxla seen waa réew mënu mu nekk produire te aussi qualité bi nga xamante ni moom la gars yi di indi Afrique ak qualité bi ñu yóbbu États-Unis du benn qualité boobu mooy gën a baax mooy gën a cher waaw ndax ba si dàll yi ngay sol ak dàll yi daalu ferme yu si bëri industrie chinoise ñoom ñoo leen koy jaay ba si oto yi seen oto yi beneen oto yoo xamante ni ay oto chinois ak si oto japonais yi ba temps rek Donald Trump mi ngi koy wax japonais ni il fallait que yéen tamit ngeen di jënd suñuy oto
waaw ndaxte nit ki bu fekkee ne yow da ngay produire loo xamante ne ni say askan mënuñu ko jënd ndaxte dañu dese peuple il faut que nga yóbbu ko si ñoo xamante ne nii ñoom ñoo gën a peuple aussi tamit yàlla barkeel na leen xaalis ndaxte ku amul xaalis doo jënd te ku nekk xam na ne États-Unis mooy moom moo gën a riche ci àdduna bi looloo tax àdduna bi yëpp soxla ko waaw riche boobu noonu moom moo waral képp ku yor marchandise rek yóbbu ko foofu di ko fa jaay malgré que teg nañu teg nañu droit de douane yi mais am na ñoo xamante ne ba léegi ñoom amuñu pexe duñ ko yóbbu fenn fu dul États-Unis ndaxte fa la barke ba ne xaalis ba fa la ne loolu moo tax donc moom chinois bi moom chinois soldaaru chinois bi nga xamante ni jàpp nañ ko si région de Kursk moo dafa xam le ni service armée bu Russie ñoom ñoo maanaam service armée bu Russie ñoo leen xamal ni daal bu fekkee ni ñëw nañu jàppale leen mën nañu am nationalité russe ba tax na nee na ressortissant chinois yi nga xamante ni jàpp nañ leen force armée ukraine jàpp nañ leen dañ déclaré ni ñoo ngi leen doon fay lu tolloo ko 30,000 roubles environ 3,470 dollars lañ leen doon fay mais looloo tax ñu rejoindre woon armée russe bi pour mën a am yaakaar am nationalité russe ne looloo tax ñoom ñu ñëw bokk ci guerre bi ak liñ leen fay nee nag nationalité bi nag dañ leen ko digoon si ñu jaarale ko si benn intermédiaire boo xamante bu nekkoon Chine nee na xaalis bi nag ñoo ngi ko versé si xaalis bi nag nee na kooku moomu leen versé xaalis bi nee na entraînement militaire yi nag mi ngi doon déroulé si région bu Lugansk aussi tamit am na yeneen si la xam leen am na yeneen citoyen chinois yoo xamante ni bokkoon nañ di entraînement moom chinois bi moom moo doon indi détail yooyu information bi nag Ukraine Live moom moo xamle Ukraine Live Média moom moo ko doon jàllale ma doon jotal information boobu donc mbokk yi xam naa foofu laa leen di tàggoo di leen wax ni jàmm ak jàmm suba ak jàmm di nuyu Falko si maa ngi lay nuyu bu baax waa di nuyu aussi tamit sëñ Saliou Thioub maa ngi leen nuyu bu baax waa di rafetlu ànd bi dina wax ni jàmm ak jàmm suba ak jàmm incha allah. ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International ñoom waa Chine ak Chine ak États-Unis seen guerre commerciale ba léegi ñoom ñoo ngi si seen guerre commerciale ba léegi ñoo ngi si ndaxte ku nekk xam na ni États-Unis moo njëkk a teg droit de douane waa Chine léegi ñoom Chine ñoom ñu wëlbatiku ñoom tamit tegaat droit de douane États-Unis wàññeekuwaat tegaat leen droit de douane maanaam première bi 34% la woon Chine ñëw teg leen 34%. Chine ba mu leen tegee 34% États-Unis ñëw teg leen 104% léegi Chine ñoom yóbbu leen ñoom tamit ba 84% tarif de douane léegi industrie yi nekk biir Chine ñoom dañu actuellement nii dañu jaaxle actuellement nii dañu paniqué ndaxte nee na ak annonce yi ñuy dégg daal nekk na loo xamante nii daal seen daal yi ñuy jaay dafay gën a cher donc Donald Trump moom nee na ñoom chaque jour dinañ gagné lu toll ak 2 milliards de dollars si ndax li droit de douane yi nu teg moom moo leen di jox loolu aussi tamit am na ay information yu génn que ni Donald Trump suspendre na Donald Trump sax moom mooy wax may dégg mu ni suspendre na lu toll ak 75 pays xam 70 pays annulé na
droit de douane yi mu leen maanaam yi mu leen teg maanaam daal 10% lay tollu léegi pendant 90 jours mais Siin moom fa mu ko tegoon muy 104% ba nee fa la koy teg ba léegi waaw donc nag boobu kon guerre commerciale bi nga xamante ni mi ngi am entre Siin ak États-Unis mi ngi gën a jege mi ngi gën a doy waar mais nag Donald Trump bi mu waxee ni Siin mi ngi ko teg fa mu ko teg ba léegi muy maanaam bokkul si ñu nu suspendre ndax am na comme dafa am ñu mu suspendre maanaam droit de douane yi mu leen tegoon da nga suspendre pendant 90 jours mais mu ni Siin moom bokku si mais tamit dàqul bu demee ba am accord ak Siin dàqul pour maanaam mu lever 104 droit de douane yi nga xamante ni teg na ko Siin ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International nee na journal bi dafa xamle ni après plusieurs massacres ay civils yi nu rey maanaam ginnaaw bi nu reyee ay civils yu bëri ay massacres yu doy waar biir ville bi di Goma depuis le 26 janvier ak léegi dernier le 26 janvier ak léegi actuellement nii malgré que massacres yi si am yëpp gouvernement bu RD Congo ak mouvement M23 yi nee nañu dinañu commencé waxtaan tey mais waxtaan bi du xaale amee mooy ki nga xamante ni moo nekkoon ancien maanaam ki yoroon ki jiite M23 yi moom moo yor ay jamono moom moo yore woon lu jëm si wàllu kii maanaam lu jëm si wàllu vote yu RD Congo moom moo ko jiite woon moom moo jiite woon lu jëm si wàllu élection yeeg yooyu wàllu organisation élection ak yooyu moom moo ko jiite woon mais par la suite si la démissionné walbatiku dem jiite waa M23 mais daal li am mbaam daal mooy que ni ñoom seen waxtaan yi nee na commencé nañu tey biir Doha donc moom Siin Siin dañoo xam ne ni ñoom envoyé wuñu benn personnel militaire pour mu participer si guerre Russie ak Ukraine ki déclaré loolu mooy Lin Xian moom moo yor porte-parole ministre bi chinois bi yor wala affaires étrangères ba tax na gouvernement bu chinois bi daal nee na ñoom ñoo ngi systématiquement di demander citoyen chinois yi invité zone conflit bi am biir Ukraine bu ko defee maanaam ñoom daal nañ écarté wu lu jëm si wàllu opération militaire si 2 camps yooyu muy Russie ak Ukraine ci benn point de presse boo xamante ni doon naka dafa def moom porte-parole bu ministre bi yor wala affaires étrangères bu chinois loolu lii yëpp nag li ko waral mooy que ni propos information bi génnoon que ni force armée Ukraine ñi den jàpp lu toll 2 ressortissants chinois ba président Zelensky xamle woon déclaré woon loolu ni troupe chinois yi dèjà ñoo ngi xeex ak waa Ukraine si noonu si la Zelensky wooy woon États-Unis ak Pékin pour ñu répondre ministre Ukraine bi yor wàllu affaires étrangères maanaam pour daal mu répondre leen léegi ministre bi yor wàllu affaires étrangères si la wooy woon si la chargé woon lu jëm si affaire chinois yi pour daal ñu indi si ay leeral yu wóor léegi nag si la kiiwu chinois yi xam leen ni ñoom envoyé wuñu benn personnel militaire biir Ukraine envoyé wuñu aussi tamit si la xam leen ni bépp doomu chinois na moytu côté bi nga xamante ni fa la conflit bi amee. ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International sëñ Cheikh maa lay nuyu bu baax a baax Cheikh Baye Fall di nuyu aussi tamit di nuyu Moussa Diona ak Alassane
maa lay nuyu bu baax a baax donc moom ministre norvégien bi yor wàllu défense ñu naan ko Thor Zandvik dafa annoncé ni dañu jël benn initiative si réunion bi nga xamante ni mi ngi amoon Ramstein moom dafa xam ne ni dañu bëgg renforcer force terrestre yu Ukraine yi ba tax na seen priorité neen actuellement ni ñoom déjà yëkkati na lu tolloo ko 10 milliards de couronnes 10 milliards de couronnes nag mooy xaalisu Norvège ne ay équipement loolu maam xaalis boobu di leen si wut ay équipement aussi tamit si seen propre stock pour jënd si ay munitions fourniture ak producteurs Ukraine ak yu jëm si wàllu international surtout lu jëm si wàllu formation moom la xamle moom Zandvik ministre bi yor wàllu affaires étrangères bu Norvège nee nag brigade yi ñoom dana nekk benn équipe gamme armée aussi ñu former leen si lu jëm si wàllu combat aussi tamit ak ay pleine opération brigade dana compter généralement lu tollu si 300 ba 5000 hommes dana toll si 3000 ba 5000 hommes maanaam daal xaalis boobu si la ñuy recruter volontaires yeeg yooyu nee na nag liñ si soxla daal mën na dem ba 300 000 ba 500 ba 500 000 ba 5000 300 000 ba 5000 hommes ñoom nag Ukraine tey rek gis naa si benn vidéo boo xamante ne Kharkov la ñi nga xamante ñooy mobiliser gars yi nga gis ukrainiens yi di leen ërtal di wan ne daal ñoom bëgguñu dem si front bi ndaxte ñoom boobu léegi ñoo ci mobilisation bi. asalaamaaleykum waa SM Info nuyu naa leen baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di leen ñaanal jàmm di ko sàkku si yéen di leen balaax di leen balaax bu baax a baax di nuyu waa kër gi yëpp ku si mel na di nuyu ku mel na Cheikh Gueye mi si bunt bi di nuyu aussi sëñ Moustapha mi wàcce xibaar yi ak sëñ Daouda sëñ Madika Dramé sëñ Babacar Lo from Argentine di nuyu aussi tamit sëñ Modou Lo Dieng di nuyu aussi sëñ Maga Talib sëñ Saliou ak Cheikh Ndiaye di nuyu waa kër gi yëpp sëñ Medoune donc lay nuyu bu baax waa di nuyu aussi tamit Mohamed Lamine di nuyu mbokk yëpp donc fi ñuy commencé information yi rek mooy que ni luy ay di jàmbat waxtaan yi nga xamante ni amoon na entre américains yi ak iraniens yi donc waxtaan boobu amoon na tey ba tax na porte parole bi yor wàllu département américain yi moom day nag iraniens yi mais neenu daal waxtaan bi amul maanaam daal waxtaanunu ba déggoo si kàddu loolu la xibaar yi loola kii journaliste yi xamle maanaam si li ñu jot a am si journaliste yi li ñu jot a am si ñi fekke woon ndaje moom nee daal amul benn règle wala maanaam benn règle boo xamante ni daal formulé nañ ko bu ñu jëmmal donc ñoom Iran bokk na si li ñu proposé États-Unis mooy que ni boo fekkee ni dafa dem ba ni dafay dénucléariser Moyen-Orient maanaam li mu bëgg maanaam li mu leen ba xamal mooy que ni Iran ñoom dafa proposer États-Unis ne lépp lu jëm si Moyen-Orient bi mu dénucléariser ko aussi tamit ba si Israël mu désarmer ka nucléairement total loolu aussi tamit iraniens yi ne nu proposé na ko États-Unis donc loolu nga xamante ni iraniens yi ñoom proposé nañ ko États-Unis ku nekk xam na ni États-Unis loolu du ko nangu États-Unis li mu bëgg mooy Israël nekk ci Moyen-Orient bi di mën a def lu ko neex maanaam daal gën a supérieur ci Moyen-Orient bi
aussi tamit États-Unis nucléaire am yaa xamante ni mi ngi mu indi si Moyen-Orient bi ndaxte ku nekk xam ne ni am na ay bateau États-Unis yoo xamante ni dañuy yëpp nucléaire ñoo ngi si mer Rouge bi surtout seen surtout seen kii bu mag bi ñu doon wax ni dafay sëf nucléaire mi ngi ci Moyen-Orient bi donc Iran moom li mu bëgg mooy que ni muy États-Unis muy Israël kenn du si yorati nucléaire bu fekkee ni maanaam bëgg nañu ñoom ñu bàyyi seen programme nucléaire. asalaamaaleykum waa SM Info International nuyu naa leen baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di leen ñaanal jàmm di ko sàkku si yéen di leen baal àq di leen baalu àq di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di nuyu waa kër gi yëpp di leen ziar sëñ Jili maa ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu aussi tamit Falcosi maa ngi leen nuyu bu baax a baax di nuyu sëñ Babacar Lo di nuyu aussi Cheikh Boy Cheikh Ndiaye sëñ Maguette Tall bi sëñ Saliou Cheikh Tidiane aussi tamit di nuyu Madika Dramé di nuyu sëñ Jililo di nuyu mbokk yëpp képp koo xamante mi ngi ñuy topp si information yi rek ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax surtout sëñ Modou Lo Dieng ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu mbokk yëpp donc fi ñuy commencé information yi tey mercredi le 9 avril 2025 mooy que ni Maliens yi ñoom ñoo dessiné carte Algérie noonu mooy comme ni ngeen ko gisee nii waa ji moom dafa benn journaliste ne dafa demandé benn malien un malien pour mu envoyer que carte Algérie léegi malien bi moom carte bi la ko jox comme si que daal Mali comme si que maanaam Algérie Azawad ak Sahara ak Kabylie maanaam daal booy xool daal ñett ñi ñëpp la boot maanaam bu dee mouvement Azawad si Algérie la ñu bokk mais ñoom dañu bëgg dugg si territoire Mali pour am seen suufu bopp maanaam daal mouvement Azawad dañu bëgg a pousse ba dugg biir Mali bu dee côté Sahara occidentaux yi moom lay côté Sahara moom lay xëccoo ak Maroc mën nañu wax ni sax problème am ak France si Sahara bii la kiiwee aussi tamit États-Unis fan yi wax na lu mel noonu que ni Maroc dañ ko war a nangul maanaam souveraineté boppam ndax moom gi moom Sahara ba Algérie génn nañ di ñaawlu loolu donc par la suite ñoom Algérie seen problème bi ak Mali ñoom Algérie xam nga am na information yu génn ni Mali mu ñoom ñoo tooñ Mali ñoom ñoo tooñ la information yu génn yu bëri loolu lañ wax mais dirigeant malien yi ñoom dañu laaj li nga xam te mooy firndeel que ni seen drone bi dafa violer espace aérien bu Algérie mais waa Algérie ñoom dañu bañ jox Mali loolu nga xamante ni moom la ndaxte ñoom dañ ko wax dañ daan ne drone bi ñu laaj leen ñu ni drone bi dafa dugg suñu espace aérien loolu tax ñu daan ko te nekkul c'est la première fois donc am ñu ni Mali moo tooñ léegi Mali moom laaj na vidéo wala luy firndeel ni ñoom ñoo tooñ waa Algérie bañ kon kay yaa xayti kon Mali kenn tooñu ko Algérie moom moo ko tooñ ba pare ndaxte nit ki bu fekkee ni maanaam yow da nga ni que moom moo la tooñ yow li nga war a def mooy que ni nga wan ka li tax nga ni moom moo la tooñ mais Algérie Algérie ñoom dañu lànk bañ jox
Mali benn notification buy war a wane ni daal seen juróom bi moom moo leen tooñ te tey dégg naa information ku si mel na Maodo Faye xam leen ni waa Mali ñoom ñoo tooñ tey déglu naa information ay audio mais daal lu mën a am daal ba am mooy information yi mujj génn waa Mali laaj nañu notifié li nga xamante ni mooy wane ni ñoom ñoo tooñ Algérie refusé leen bañ leen ko jox kon boog ba balaa ñuy gis contraire mooy que ni Algérie moom moo tooñ Mali waaw ndaxte information yi ñu jot am loolu lañu gis ba tey bokk na si information yi si groupe SMA Info International mooy que ni waa moom premier ministre bu Serbie si la xam leen ni si la xam ne c'est moom dafa demoon parlement bu Union européenne biir Bruxelles si la xam leen ni waa ni occidentaux yi ñoom manifestants yi nga xamante ñoo wàccoon biir Serbie ñoom ñoo ko créé woon pour daaneel seen gouvernement si la xam leen ni def nañ ay tentatives pour renverser gouvernement am ni ñi wàccoon si mbeddu Belgrade bi nekkul ni ay manifestants yoo xamante ni dañ leen mere mais ay manifestants yoo xamante ni résultat yi mu génne mooy ay action service secret yu occidentaux yi maanaam projet politique la woon si la xam leen administration Bruxelles ba ñoom dañu bëggoon remplacer président bu Serbie bii di Vučić pour installer fa benn gouvernement boo xamante ni day partager ak seeni valeur Union européenne maanaam ku nekk xam na ni dëkk yooyu en général ñoom dañ fay bañ affaire homosexualité comme yenn xanaa nga am yenn âge yi mais comme nga koy wane si télé yeeg yooyu ak yenn valeurs yi daal yu si bëre ñu dañ ko fay tere looloo tax mu ni li tax ngeen bëgg fi jëlee président bi mooy que ni da ngeen fa bëgg a teg beneen gouvernement boo xamante ni daal dana accepter seen politique aussi tamit partager seen valeur ak aussi tamit accepter politique bu Union européenne aussi tamit reconnaître Kosovo que ni daal am na indépendance bu ko defee ñu bàyyi république bu Serbie ak Bosnie encore ñu imposer sanction contre Russie maanaam daal bu fekkoon ni teg nañ fa gouvernement bu bees lim yi yëpp nee na occidentaux yi loolu dañ fa bëgg a teg looloo tax ñu bëggoon fa jële président bu Serbie mais ay manifestants yu am doole ñoo fa amoon fan yële paase mais nag gëj ñaa si xam dara. ba tey bokk na si information yi sëñ Fall Kossy maa ngi lay nuyu bu baax ba di nuyu sëñ Mohamed di rafetlu ànd bi donc nee na Trump dafa annulé droit de douane yi jëm si mutuelle fourniture smartphone yi ak ordinateur yi ak puce journal Bloomberg ne moo xamle loolu que ni daal Trump annulé na yu jëm si wàllu maanaam téléphone yeeg ordinateur yeeg yooyu donc nee na loolu droit de douane boobu droit de douane yi nga xamante ni bokkoon na si maanaam droit de douane yi nga xamante ni États-Unis tegoon na ko Chine mais léegi dafa jël États-Unis lu jëm si wàllu ordinateur yeeg puce yeeg téléphone yi daal léegi daf ko si génnee si fàttali nag États-Unis ñoom levé nañu bépp 5 droit de douane yi ñu tegoon si biir àdduna bi ba mu des Chine daal moo si des yeneen réew yi ñoom 10% la leen teg mais Chine moom 125%
la leen teg donc moom ministre chinois bi yor wàllu affaires étrangères moom xamle na ni ñoom duñu may dara États-Unis dinañu faire face ak dictateur yu États-Unis moom ministre Chine bi yor wàllu affaires étrangères loolu xamle. donc fi mu koy jeexalee mooy moom président bu Azerbaïdjan moom sax wax na ni invité na président Azerbaïdjan invité na président Syrie moom Ahmed Sara neen invité na ko pour mu rendre visite biir Azerbaïdjan léegi moom président Azerbaïdjan dafa xamle ni ñoom li ñuy ñaan mooy guerre bi jeex entre Russie ak Ukraine mais cessez-le-feu bi signé wul que ni guerre bi dafa jeex loolu xamle moom président Azerbaïdjan Ilham Aliyev li mu xamle loolu mi ngi ko xamle ci benn forum bu mu doon rencontre nouvel ordre mondial bi université ADA moom dafa xamle ni entre guerre Ukraine ak conflit Karabakh maanaam tey maanaam daal dëgg comme Haut-Karabakh ñoom Azerbaïdjan fan yii la nangu Haut-Karabakh léegi moom dafa xamle ni fekkee cessez-le-feu bu fekkee dafa am mi ngi mel na comme seen guerre Azerbaïdjan bi ak Arménie ñoom ñaar bi guerre bi mu amee da defoon cessez-le-feu léegi waa Arménie kii bu maanaam yore ndax maanaam Arménie ñoo nangu woon ville bi maanaam kii bi di Haut-Karabakh léegi ñu def cessez-le-feu par la suite jamono yi passé yàggul daal si la ko Azerbaïdjan nanguwaat léegi loolu la joxe exemple moom président bu Azerbaïdjan bi ni bu fekkee ni cessez-le-feu dafa am mi ngi mel na question bi amoon fii muy Azerbaïdjan maanaam daal guerre bi cessez-le-feu bu amee daal taxul guerre bi jeex guerre bi daal pour mu jeex il fallait que maanaam daal nee na cessez-le-feu bi daal nekkul taxul ñu naan guerre bi jeex na nee na daal nee na ñu signé loo xamante ni maanaam daal que ni kenn du dóor artillerie kenn du dóor bombe amul kenn koo xam di nga dóor di nga tiir sniper aussi tamit du am benn groupe sabotage ne loolu lu muy signifié loolu signifiewul dara nee na loolu moom Aliyev si la xam le ni loolu daal mi ngi dépendre aussi discipline troupe yi nekk foofu ndaxte nee na on sait jamais kenn maanaam sans dépasse si troupe yi mën na jékki-jékki dóor waaw ba tax na daal mooy comme tey li am rek ndaxte waxoon na ni cessez-le-feu day am léegi infrastructure yi kenn du ko yàq kenn du yàq infrastructure kenn du ko yàq aussi ti mer Noire bi kenn du fa maanaam kenn du fa arrêté bateau yi nan bàyyi bateau yi jàll aussi tamit lu jëm si wàllu aérien yi aussi dañ koy arrêté yooyu yëpp waxoon nañ ko mais actuellement nii moom li mu wax dëgg la Aliyev li mu wax dëgg la nee na daal mi ngi nee na daal ñu jeexal guerre bi mu jeex définitivement accord am loolu moom mooy li war a am mais cessez-le-feu signé féewul que ni guerre Russie ak Ukraine bi jeex na donc mbokk yi xam naa ni foofu fii laa leen di tàggoo di leen wax ni di nuyu gaa yëpp di nuyu gaa yi ma àndaloo si information yëpp maa leen di nuyu di leen ñaanal jàmm di rafetlu ànd bi bu baax a baax donc di leen wax ni jàmm ak jàmm ba yal na yàlla sàmm ba suba ak jàmm incha allah.